salaam sama gars yi ziar naa leen waa gis ngeen de maa ngi nii di leen ñëwaat fii si vidéo di leen wan nu may génne oto bi dawal si biir dëkk bi yéeg si autoroute bu génn si autoroute bi donc vidéo bi damay expliquer en même temps tableau yi nekk si côté bi tableau yi nga xam ne maa ngi koy gis instant bi maa ngi clignoté xool sama rétroviseur commencé génne oto bi ndànk sama rétroviseur droite essuie-glace bi pour gis bu baax la. Donc comme oto bi daf ma jege damay defaat benn marche arrière signalé waat génne naa oto bi maa ngi continuer tout droit gis nga table bii nii benn bi flèche bi dafa flèche bu bleu bi day wane ne si droite que si nga am droit jaar amoo droit jaar gauche bi si kaw mooy amuma priorité donc damay ñëw ba foofu taxaw bu oto ñëwut ma signalé xool sama rétroviseur jàdd dugg ci koñ bi continuer tout droit comme mbedd mi amul tableau maa ngi sama deuxième comme fii biir koñ la koñ yi dafa xat donc da ngay daw ndànk waaw 30 km/h quoi topp yoon bi ndànk continuer tout droit damay tourner waat comme tableau boobu noonu mooy ñaari tableau yi dañuy wane ne foofu kenn waru fa droit gaare parking bu ñu tere la mu ñëwee ba fii ma signalé sama gauche fi oto bu weex bi di jaar laay jàdd taxaw xool sama rétroviseur oto ñëwul ma braqué nank tourné nank waaw daal di yéeg tableau bi si kaw benn bi mi ngi wane ne fii yoon bi mën na glissade bu fekkee dafa am verglas mu ñëwee ba fii tableau bi si ma jaakaar lool mooy wane ne priorité awma priorité mais aussi benn yoon kese laa mën a jaar muy sama côté droite moo tax damay ñëw jàdd waaw continuer tout droit comme damaa war a continuer wala yéeg autoroute su fekkoon dafa fekk may jàdd sama gauche flèche yi nii foofu laay dem taxaw du ma taxaw fii nii fii moom pour continuer tout droit la fa bi dafa rouge donc damay taxaw ñoom ñi nga xam ne dañoo vert la ñoom ñooy dem nii fii nag dafa am yoonu vélo tali yi moom c'est bien écrit waaw kuy jàll passage piéton ku koy jéggi moo waxaal ku koy jéggi yor vélo su fekkee da ngay dox yaa am priorité bu fekkee da ngay dawal nag jaar si passage piéton bi amoo kii priorité ma continuer tout droit comme man maa am priorité donc bu oto doon ñëw sax du ma taxaw parce que man maa am priorité man mi continuer tout droit oto yi nga xam dañuy jaar di ma traversé ñoom ñoo war a taxaw waaw instant yi ma ay daw ba ay 40 kilomètres 50 pour dawal ak sama troisième waaw fu mu ne nii tout droit laay def comme dama war a yéeg autoroute baa ngi nii si kanam tableau yaa ngi nii si kaw boo xoolee tableau yaa ngi nii tableau yi ngay gis nii indication la si ginnaaw si kanamu Mercedes bi am na benn tableau bu bleu bu nekk si suuf am benn flèche bu xaw a dëng flèche bi ak tableau bu bleu bi moom waa côté bee lay waxal day wane ne ñiy jaar si suufu oto yooyu di daw romb fi ñuy jaar scooter buy daw 50 amul droit jaar fa mais aussi yoon bi dafa xaw a courbe tableau bi si kaw loolu lay signifié yoon bi dafa xaw a courbe bi si bleu bi si suuf national bi dafa mi ngi signifié national la donc comme man damay yéeg autoroute te mu gauche laa war a kii damay topp si ginnaaw Mercedes bu feu bi vert dafa am feu nag feu bi dafa rouge suñu côté looloo tax ñu taxaw comme croisement la si kaw xoolee nag am na pont bu jaar si kaw oto yi jaar si suuf ñoom seen tali moom c'est bien écrit bu dee tableau bu bleu ak bu verte moom mooy wane ne autoroute ngay yéeg signalisation la comme ñu naan la autoroute bi foofu la nekk bu dee bu bleu bi la plupart nationalité la wala nga yegg dëkk ngay bëgg a dëkk benn dëkk wala mu lay wan ne si autoroute yi dafa bëri indication yoon bi moo jëm fii yoon bi moo jëm fii yoon bi moo jëm fii waaw donc vidéo bi pour juste partager instant bi maa ngi sama point mort dëgg sama fa taxaw
comme léegi oto yaa ngi dem damay bës sama embrayage dugal sama première yéeg naa ko oto bi jóg ma dugal sama deuxième topp si ginnaaw oto yi nag comme feu bi dafa vert te dama war a jàdd donc voilà instant bi feu bi zone na mais nii comme mënatuma taxaw damay continuer mais bu fekkee oto bi nekk sama ginnaaw dafa war a taxaw parce que moom peut-être dina ko mën a gis bu baax ma continuer tout droit maa ngi signalé naa nag pour yéeg autoroute léegi yéegukaay autoroute mi ngi nii autoroute baa ngi nii donc bind nañ ko fi léegi fii nag moom damaa war a gën a accélérer parce que boo yéeg autoroute minimum war nga préparer pour yóbbu sa oto ba 70 tableau bu bleu boobu ñu romb mooy signalu autoroute bi waaw fu mu ne nii nag dama war a gaay li di wax accélérer pour jëm yëkkati oto bi ba ay 70 jëm 80 parce que autoroute minimum bi mooy 70 à moins que mu am ay tableau yu ñu fa bind yi wane ne waroo daw lu ëpp 50 wala yu demee noonu comme man damay génn parce que autoroute bi fii tout droit bi Anvers la jëm mi ngi nii boo génnee nii jëm Bruxelles tableau yu bleu yaa ngi nii léegi comme man Bruxelles bi laa war a jël ma continuer mais comme oto yi dañoo yéex ma signaler nekk si bande bii nii pour doubler oto yi BM bi mi ngi bëggoon doubler mais mënul doubler parce que dama ko jege donc day xaar ba ma jàll ba pare léegi instant bi nii maa ngi daw presque ay 110 affaire yooyu pour doubler oto yi mu doubler ba pare ma clignoté waat xoolaat sama rétroviseur delloo sama kii flèche yi boo ko gisee mooy wane ne tali bi dañ koy réduire comme tali bi ñaari bande la woon ci kaw fu mu ne nii benn bande la lu am important mooy flèche yi nga xam ne dañ koy gis ci tali bi yooyu yëpp da lay wane ne ok da ngaa war a dem fële donc instant bi nii moo continuer tout droit te sama accélérateur ci 120 entre 120 ba 70 ça dépend li ma bëgg a daw waaw léegi lamp yi nii boo ko gisee ay kii la leerul bu baax mais day wane ne tali bi loolu nga fa war a daw foofu 110 lañ fi comme man damay génn ma signalé génn nang gis nga tableau yu bleu yaa ngi nii di indiqué ci kaw fu ñu war a jaar waaw gis nga lamp yi moo nekkaat fële day wàññi mesure vitesse yi autoroute 120 la mais bu fekkee da ngaa ñëw ba dajeeg lamp yi nga war a respecter kii bu ñu leen jox kilométrage bu ñu la jox fii nag bi may génn gis naa ne benn tableau am na tableau boo xam ne mi ngi tudd 70 boobu nag mooy wane ne fii 70 laa war a daw si génnukaay bi waruma fi daw 120 autoroute bi fii la jeexee mooy tableau boobu noonu si sama côté droite donc fii ma continuer tout droit signaler comme génnukaay la damay signaler daal di génn nànk su ma génnee day mel ni tamit fii dama war a génnaat ma signalé waat xoolaat sama rétroviseur droite génn nànk mais feewu autoroute bi mi ngi noonu fii feewu national bi donc fii dafa war a am ay vélo donc moo tax souvent su may génn dama war a ralentir nànk bu baax léegi comme fii tamit passage u vélo la passage u ay nit la ay élèves donc dama war a wàññi gis nga tableau bii nii li ma doon daw dafa bëri ndax 30 laa war a daw maa ngi doon daw 35 looloo tax day wane ne vitesse yi ngay daw bëri na wàññil moo tax ma wàññi nii nànk pour bañ a bu fekkoon tey yi dafa am ñuy fotowaate ay caméra mun nañ ma photo yónnee ma amende parce que vitesse yi ma daw dafa bëri ma rétrogradé sama deuxième rétrogradé ba point mort taxaw feu bi yegg si feu bi kon fi ma jàll nii léegi zone 30 la woon ndax tableau bii nii si kanam mi ngi may wane ne fin wu zone 30 la kon fi bi ma génnee ba fii ma taxaw si nii zone 30 la donc tableau yi dafa jar a xam nga xam tableau yi lu muy tekk zone 30 bi nag fii la yam bu ma jàllee fa bi beneen réglementation de vitesse moo fa war a am parce que zone 30 bi fii la yam loolu moo jar a xam tey jii tableau benee may jàkkaarloo bu rouge bi am lu bleu bi loolu moom li muy tekki mooy awma droit duggee foofu oto yi foofu dañ fay génnee sens unique la te na leen lay jóge donc lu am important mooy nga xam aussi tableau yi feu bi vert na comme man damay jàdd sama gauche oto yi jàdd seen droite jàdd nañ man damay def continuer puis fii ma signaler ma jàdd sama gauche
continuer tout droit. waaw fii comme fee zone 30 bi jeex na fii zone 50 la ba baa may gisaa beneen tableau bu koy réglementé waaw comme fu mu ne nii dafa nekk yegg naa si beneen fa ma taxaw parce que dama war a taxaw fi ma war a taxaw nag mooy baar bi ñu bind baar bu ngand bi xam nga fu mu ne nii dew ma ba sës fa bi ba si taatu fa bi ma taxaw fa non non damay taxaw may distance bu baax parce que foofu am na ligne yi ma njëkk a gis foofu lay taxawee su ma fa taxawee nag xaar ba feu bi verte instant bi zone na dafa rouge zone na léegi bu zone tuuti verte si teg ma continuer comme man dama war a jàdd sama droite gis nga verte na ma continuer mais bu doon nii damay jàdd comme damay jàdd nii sama droite damay signaler xool sama rétroviseur comme kii day jéggi damay taxaw ba mu jéggi bu doon tamit vélo day ñëw damay bàyyi vélo bi jàll ba pare moo tax chaque jour da nga war a gestu xool ba xam amul vélo bu tolloog sa oto nga signaler jàdd nànk sa droite continuer tout droit man dama war a continuer tout droit waaw fii amul benn tableau mais si kanam nii am na benn tableau bu fa nekk tableau intersection la mais tableau bi bu fekkoon tey jii tableau bi awma priorité mu nekk yoonu priorité à droite muy tableau bii nii bu doon priorité à droite x lañ fay def mais comme maa fa am priorité dañuy wane ne am na creuse am na croisement bu fa nekk mais yaa am priorité tableau boobu tamit moo nekkaat fii nii moo nekkaat nii ma am priorité bu bleu bi day wane ne yoon bi dafa dëng am na yoon bu continuer mu continuer donc man fii laa jëm yegg naa presque maanaam génne naa oto bi si mbedd dugal ko autoroute yéegaat génnaat autoroute bi ñëw donc lii laa leen indiloon di leen wax ne ba beneen yoon maa ngi dugg si parking bi damay badge affaire bi yëkkati ma dugg